Malikum sama wa tim timu keur djegi rek comme j'ai l'habitude de dire machallah ñi ngi len di nuyu wat di len ziar lu bari di ñëwaat ak yeen ci xéti bax bax yu metti pour tangay bi ndax comme ni ma len koy waxé toujours dañuy bëgg di accompagner djegi ci lepp lo xamné ci actualité la li jëm ci temps bi jëm ci façon de faire jël ci dundam jëm ci digënté mak borom kërëm jëm ci num wara gérer laal ci sens yépp parce que duñ ci am frontière duñ ci am fuñu taxaw donc encore une fois ñu ngi leen di jaajeufal ci koluté gi ngeen ñu olu machallah diñu jox nopp sa suné dinañ diñu am ci ñun confiance diñu dékk tout temps sen ciumikaay comme nima koy waxé ñen ñi yegg ci ba lo leen tanal bëgg nañ lo leen digël lañuy def lo tekitaal biñu jël machallah donc dañ ci sante bu baax di len ci gëreem lu bare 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 machallah amul app tax neena comme nima ko tuddé tim la rek ñun groupe lañu inséparable kenn mënul dox suñu diganté machallah xam nga comme dafa tang nak il faut ñu ñëw ci xétu parfum yo xamné tay dinañu mëna jappalé ba tangay bi duñu am xét bu nakari suñu milieu aussi du am xet bu nakari daf ci am solo daf ci am torop solo marem nañ ma jotali fofu souffleur bi bi newon ci carton bi bu jaune bi bi may faral di wax nañ koy def ci toilette pour ma won len parce que comme dañuy bëgg tout temps lepp di nice il faut ñuy créer astuce yu ñu ko gérer dafa am solo ndax ay waxi kessé du jëriñ dara yobul ken fen da nak pour ñu gëna tok am assise bu baax il faut ñu am nu ñuy comporté wu ta nak bañ ci tayal dara bañ ci bolé dara luy tayal ndax dafa and ak choono quand même ndax di nga dépenser énergie bu bari xëñ sa di nga dépenser ki sa poche lu bari mais sante yalla rek la machallah sante yalla rek la ba taxna damay ñëw ak yeen ci xéti astuce bu melni souffleur bi ma len di présenter nga xamné machallah venant la parce que amna yenen yo xamné ñi ngi koy fabriquer peut-être fi sax ndax légui imitation dafa bari comme limay wax mais souffleur original bi nga xamné ambiata dor la foko tokal rek di nga yegne ma nga fa machallah ndax li ci nek moy dafa and ak odeur bu spécial bo xamné ta man dama len di inviter à ce que ngeen diko utiliser surtout sur toilette ak bu ngeen defé ménage sen cœur ba paré djel ko whisky ruqiy ak ruqati vase coussin yi moquette bi daf ci am solo man dama ko ci bëgg lool machallah ndax xet yo xamné la day dess te odeur buy cibler fu sori la manam day couvrir zone du périmètre bu réré te kat gis ngeen ko ni mu toll ma xamal lénit danaka cheru mais lu am solo la motax dañuy ñaan djeg yëm ñukoy jël parce que amna ño xamné tay bo duggé sen chambre à coucher mu ngi xéñ li sen salle de bain yi di xéñ mo xam nak muy mu neex wala muy mu nakari ñaar yoy rek mo ci nekk donc rek ngir yalla nañ fexé muy neex da xam ngeen chambre à coucher buy dem bay xéñ li douche di xéñ fekk né xet bu nakari la musiba lay doon xam ngeen né bobu neek goor bu fa fananal mu yakamti beurset ndax yang koy dundulo al-akhirah safara su metti ci al-akhirah ta deewagul ni nga len meuna dundulo nak aljana bu sedd guuy ci adina bi ci deewagul donc lu ci nek rek question de choix la chaque chose nak a son prix yena ma gëna xam dafa am torop solo machallah ba taxna bi mom bokku na ci yima len di digal djeg bu ne nako am diko def ci salle de bain wam diko def ci keureum ruq yi vase yi moquette yi coussin yi même diko sanni leg ci ci rido yi muy tolok fi ngay mbeuke ndax leg nga mbeuk rido djeg rek odeuru sit ci bo xamne fekk la fa bala nga nuyo di nga daw wuccu ji ba pare ndax day texel donc ñi ngi ñaan djeg gi ñu xamaat sen valeur joxaat sen bop geud gu doy ndax lool moy tax ñu respecté ñu fi wara xéñ neex yépp na xéñ neex ndax lu xéñul neex xéñ na xari te yu sew sewani dafa bax jéeg diko ngannaayo so fabéré ba paré sax tokalal ci sa ndoxum layandi deuxième fabéré bi mu dem ci
wala nga tokal ko carrément sur le sol ñu toyal morceau jaarat ci odeur buy rester toute la journée da nañ la laaj tout temps lan nga def ci sa kër gi boko bolek def sa goyé bu baax ñu né way nga tek ci ciuray bu né mout bo xamné ci kër jek gi la joggé ndax dañ koy garanti ma sha Allah sa kër ku fa duggu dana fa sawara tok ku fa duggu dana laaj lan nga fa def ta dafa am solo ndax néna len yu sew yi ñuy xép ëpp na xép ndax la muy def du lepp ko man donc nañ ci baye xel bu baax douche di set ñukoy parfumer bu baax diko tokal legle nga am sa vase fleur yu ndaw ci sa salle de bain ak yenen wala même pose pied yi ngay tek digënté lavabo bi soufu chaise bi ak yoy tokalal bu ci xép fen bo défaré sa douche nettoyer yeb ba mu set djel ko ni xaw ko tiss ci même ci carreau yi ak yoy odeur ba dess fa tok fa ba suba du deñ waaw bo fa duggé lu xet meuna nakari nakari yow bo fa démé xet bu bes neex nga fay bayyi so fay génn mom nga fay bayyi kon dafa am solo dafa am torop solo nañ ci bayyi xel ma sha Allah suma joggé ci bobu damay ñew ci mel ni mom parce que am nañ fi ambiateur VIP bi nga xamné mom ma sha Allah lu fi ambiateur dox mom daw nako kenn du mom tayit ma wax len neit batay original bi la ma sha Allah ñu défar ko ci bouteille bu civilisé bu teju bobu nga xamné mën nañ ko livrer partout dans le monde ma sha Allah odeur bo xamné vraiment man dama koy pompe ki sama kaw ba mu toy ma retourner neeg bi yéena ma gëna xam lal bi matelas bi ngegenaay yi rideau bi duma ci bayyi fen ba ci nat julé kay muy sidiada julé kay parce que day neex na nga seug ci sidiada rek sa xol di nexé no xamné do sax yakamté sigi comme li makoy wax leg leg nga seug ci sidiada bo xamné day melni borom sidiada ba xamul né sidiada dañ ko wara foot sidiada dañ koy foot setal ko bamu set wécc label ko bamu lab ci ndox mu set wol beutiku def ci parfum bamu neex ndax ma sha Allah milieu bobu nga xamné ci lañuy jakarlo ak suñu borom dañ ko wara défar bamuy neex di tok danañ sawar lol ci mudiñi fa téy ndax lu ci ama am solo la yi tamine ma sha Allah donc bi na ngeen ko xamé bu baax de len scream rek parce que lerna mëni ku ko ñam dotu ko baye ndax lu nekk la day dem ci yaram day dem ci biir nekk mëna def comme parfum de chambre tay di yéré dang ko ci def dang koy foot ba solat ko odeur bi day ñëwaat wallahi alazim donc luñu maîtriser la luñu ñëmé tek ci seen loxo la ndax xam nañ ma sha Allah ban rôle lay jouer maré parfum goyé local bi andi watal mako ak sarxatan yek yep mo wonat len ne ñewna à nouveau ma sha Allah voilà bi xétu ambiance d'or la ma sha Allah momit parfum bu neex la ci kër toujours de len ma xolal rek originaux yi parce que nak daf ci am solo wa kuy tan da ngay tan li gëna bax voilà les meilleurs comme on dit ma sha Allah donc bi amna solo torop man leg leg ma laal ko ci sama yéré yi tangay bi da ngay am lu neex odeur bu neex ngay am ma sha Allah lu bari comme niko xalé yi di waxé donc ma sha Allah mom tam waaw li xétu julka la julka yi gis ngeen ko ah chrome bi ak bi nga xamné fructose voilà man momay dané fructose bi dafa am odeur bu neex ma sha Allah Khadija yi aussi amna yu bouteille yu ndaw yi en verre xam nga ko parfum yu ndaw yi en verre ni la mel fruit bi ki bi ni la mel bo yoy yu ndaw la mais pour yaram la bi pour chambre la mais yoy pour yaram la ah amon nañ ci trois façons ma sha Allah donc yi aussi di len xamal ne ñewaat na ci originalité bu doy waar ah yeen xam ngeen suñu xéti ambiateur ma sha Allah voilà toujours comme ni ma koy waxé la qualité fait la différence ma sha Allah wa ok di ñew ak yeen parfum yi nga xamné déodorant la c'est des déodorants de chambre mais déodorant corporel man déodorant yu neex yi buma ci tassel damay laal ci sama yéré wa ma sha Allah bi mu ngi tuddu barakat rouge 540 voilà jox ko ciam rek mu tek ko fe après suma paré mu jotale mako yakarna né c'est bon budul gêné mën na neex ko voilà gis ngeen ko nonu am nañ ci tamine façon bi xam ngeen bi ma ngi koy wax sank amaral oud bi ci ou amaral oud huile ngon dan gis moy parfum biñ dan def ci sachet velours bobu takay jaay 20000 waaw ñi bëgg oud ñepp bëgg ko lo tay ñu defal len ci déodorant chambre ba paré
duma wax déodorant chambre sax man déodorant corporel lay wax parce que kune xamna né tangay bi li ci spray yu mel ni da fay neex voilà ndax fraîcheur bi muy baye ci yow ak odeur bu neex bi mu lay baye tayit jek nak neexa présenter nu né parce que gis nga peau yi ni mu mel voilà mën na dem ci bir neeg bi comme mën na dem ci yere yi ma sha Allah mu amit yenen xéti parfum de chambre non seulement rafet na mais neex na lol ma sha Allah wa bi ahlam al arab mom la tuddu ahlam al arab voilà comme limay wax beug len rek yeen beug len rek voilà beug len rek ma sha Allah bi mu ngi tuddu oud romancia momit déodorant bu doy war la déodorant bu doy war la man yi numa koy pomper ci sama chambre la koy pomper ci sama yéré parce que damay né rek ma sha Allah lu bax dal lu bax la rek te lu neex mom ñepp ko bëgg ma sha Allah donc yi mën nga jëlat so paré yuma paré pour nga am place à indi yi man ko don woné sank donc Julka Fritos bima len don won sank bi parfum corporel am la pour yaram wa bi parfum corporel la pour yaram en quelque sorte gis ngeen ko ni momine ma sha Allah neex na torop ci tangay bi amna bo xamné lavande la voilà bi lavande la bi dama la dama de noche voilà bi ni nek fructose comme ni ma len ko waxé won donc yi yeb dafa am trop solo intéressant lool ma sha Allah voilà mën ngeen ko essayer ngeen xol amna benen air fresh aussi badé al out bi tamit te bouteille yi man ñoma séduire ma sha Allah bouteille yi moma séduire des parfums purs maka ndax né ci bouteille am bu jek bobu yéna ma gëna xam rahba neexna rahba momit neexna ba yegg ci lool ma sha Allah voilà bi ahlan al khalay donc bi tamit benen xéti déodorant chambre lima ci neex dal moy bo ci yëkëti nga né bobu mo daq man lool la gis bo ci yëkëti rek nga né bobu mo daq ma sha Allah amna solo torop voilà bi moy bima len won légui mais c'est très bon ma sha Allah c'est très très bon donc yoyu mu nek xéti déodorant chambre yo xamné ay spray la mais lu ama am solo la voilà parce que tangay bi après repas yi nga défar fomp sa nek bo paré guma ci voilà fomp sa nek jël jilkay paré na fomp sa nek bam bax nga sanni say pompe bam bax lolou sokna né ma sha Allah yi tamen wax deug yalla amé na nu nek solo yi tamen da ngeen di gis buma jëlalé tay neexay bi mu neex ak sécurité bi mu andal ndax dang koy transporter du touru du def dara ndax buma teyé bouchon bi dara du tok ak emballage am bi nga xamné dara du ko fa fekk diko toj ci jek vraiment ma sha Allah voilà mo ngor yena ma gëna xam OK mo ngi non parfum de chambre bo xamné gis ngeen ko nonu ci peau bi mu nek jonge lol la def ngeen am ko ci benen bi mu ngi tuddu nan misk taha rose bi misk candy voilà vitamine yena ma gëna xam gis ngeen odeur yi ëpp na xam ngeen dama bëgg lu neex kuma ci dem duma amati sago ken duma tey ken duma tey ma sha Allah bëgg na ko ci ba yegg ci lool vraiment donc mu ngi non OK gis nga ko nonu ñaar dafa ñew ci deux design deux parfums yu wuté ak ay emballage yu très classe chic vraiment c'est trop beau yi nak mom samay préférence lañu ma sha Allah muy parfum de chambre maka voilà ak parfum de chambre medine
Makka ak Medina. Ma sha Allah wax deug Yalla Yalla na fa ñepp dem Yalla na ñepp ziaré ci sang bi ne len amen ma sha Allah parfum yi nak mom lañ len indil sëricë bëgg na ñepp tamen am ci ndax Makka ak Medina bi aussi du ay tiaxan ay déodorant parfum de chambre la du sax déodorant mais parfum de chambre la comme yenen yi ngeen daan faral di gis mais odeur yi mom tamen ah lu nekk la pour ma won len ci ben rek ma sha Allah oh c'est top wa wax deug yalla man lima tour bi di neex yep xamna ne originalité bu mak mo nek ci ci parfum bi donc na la jox nga djema gérer fofu voilà bi aussi benen xétu parfum le house fresh souhila voilà souhila mo ngi ni macha Allah momi tamen parfum bo xamné la pompe mag yeb mo ci bir original parfum yéna ma gëna xam tu da ngay ubi bouton bi duggal pompe bi ci bir mais momit odeur yu doy war ngay am fofu ma sha Allah odeur yu doy war ngay am fofu kër gu neex rek da ngeen di jégué kër jégg gi rek wa su ngeen jégué kër jégg gi dara du ñaaw insha Allah rabbi dara du ñaaw lepp dina rafet bu soobé ya tout lepp dina rafet ma sha Allah voilà lolu yakar nané parfum de chambre je pense que c'est tout voilà dina am yi ma len di compléter fini batay parce que tout temps day ñëw ak dem lég lég nit bëgg ko sax du ci mëna jot ndax ki berko de nga kat yoy berko lég lég nit bëgg ko sax du ci mëna am ndax am ak bi bolé ci bob bolé ko ak yoy voilà mu don parfum yu doy war mu don parfum yu doy war voilà karanka comme niñ koy waxé ambiata dorgota bi tamen parfum bu kenn dul gis fenen la à dire parfum yu spécial yo xamné la bokku na ci spécialité aussi keur djegg gi machallah ndax dañ ko buggé ñu né ndax dañ ko xam ndax limuy saf mom kiko match rek moko mëna xam di len wax né à nouveau disponible yi défalon nañ ci vidéo c'est sûr djexone na delsi wat na donc il faut ñu wax len ko né ñew na bi fragrance sarxatan bi la muy parfum bu doy war mom tamine voilà bi fragrance gowe bi la momit ma sha Allah yeena ma gëna xam ëpp na voilà bi ciap bi la ma sha Allah momit parfum bu doy war la voilà parfum bu doy war comme limay wax rek yeen scream len rek yeen da ngeen di scream rek voilà bi xorom polé la mais odeur bu doy war mom tamé ma sha Allah odeur yu neex yo xamné nexé na no xamné ci tangay bi mom yeena ma gëna xam voilà yi ciép la bi sarxatan bi la bi nak mom lañu wax gowé likit bi suñu identité bop la ma sha Allah gis ngeen ko nonu mom pur gowel lañ ko defal rek suñuy mélange ba nga xamné tay dina melni parfum sarxatan biñ leen fi créé lone mom foko pompe mu toj wax deug yalla pur odeur gowé ngay am da ngay melni ku taal gowé xoj ci sa biir kër te lima ci gëna neex man fepp la koy sanni sama lal moquette yi rideau yi mais dafa spécial ndax sax dafa dakk sax gowé xoj tek ci man dama ko bëgg lool ma sha Allah ndax fi may demala bari ma sha Allah tayit djegg gi non lañ ko bëggé parce que kuma ko référé ben yoon so ñëwaaté dang ci wut do ci sax wut ben lool la leen di togné djegg gi neeg nañ ci sax commandé ben ku ci nekk tay da nga ci bëgg sa stock di taaj ndax xam nga li muy def parfum bu doy war nako ñëpp wut amna pagné yi mu andalon jox ma pagné bi nga jox ma ben ma won leen démonstration bi pour rek entrer maison yi ak yoy voilà yi ba tay sarxatan la bi parfum gowe bi donc yi yep lepp lo xamne da ngeen ko bëgg bi gowe bi importé la gowe bi importé la tandis que gowe bi ma leen won légui gowe local fi lañ koy défar donc c'est pas la même chose voilà bokul niro won voilà amna gowe ci bir eko mu ngo ma sha Allah waaw di ci profiter comme dama leen won parfum gowe bi di ci profiter di leen won pagne bu yañ bi nga xamne dañ ko def sol gowe ci bir gowe bi dom bi voilà mu ngi ni gowe bi lañ ci def j'en profite parce que li fi bess mo bari il faut ñu profiter ngeen gis yépp
pour muna am lu len di gungé ci tangaay bi suko défé nak sama panier dama koy def ni asperger ci sama gobe liquide bi bam saf sap ma sha Allah soti ko ci gobe bi ci bir tamé diko tek nak muy gilli waaw gis ngeen ko nono duo de choc bi lu né la bi lu nek la ma sha Allah lu nek la motax ñiko jotamos nangotuñ ko jéxal tayit ñing koy livrer partout goye bo moy nek ci bir comme nima len ko woné légui mom lañu sol ci panier bi ci souf ngén am déco bu rafet bi té mëna dem ci chambre à coucher mëna dem ci espace familial mëna dem ci toilette mëna dem ci salon mëna dem ci entrée maison kaw console man sama kaw console la tek sama boss donc ma sha Allah bo duggé ci kër gi bo nuyo mom mo lay fay té ku né xamna né li fuñ ko tek muy fayé lu neex rek ka ci muju xet gu neex rek ak ku dugg sa kër respecté la daf ci am solo nañu créer astuce ci diko créer nu né pour di mëna instaurer di saxal di deugal xet gu neex ci suñu biir kër yi buñu bayyi dara ndax man ruq bu ma xol rek amna lu fa wara dem ndax néna la fuñ xéñal lu neex rek mom mu xéñ naqari donc nañuy dox ci di xéñal lepp neex amna solo ma sha Allah amna solo lol vraiment voilà donc buma paré ci lolou damay enchaîner ak parfum yi nga xamné c'est des parfums d'huile yo xamné dafa bax tay nit ku né diko gaddu ci pochetam ci sagam ci pocham budé gor parce que amna pour gor amna pour jigen ci ben yoon ci xétu bax yoy nga xamné buñu sañon kèn du len ci ëppalé li la suma len ko woné seen xel dem ci Victoria Secret xëñna du même marque bi mais mën na né solo ci dap nako ma sha Allah ciura yu parfum yu neex la yu oyef yu neex laal ci tangaay bi ñu tollu la ma sha Allah momit yor ke sa sac fo sentiré xawa ñex nga daal ci mëna xëppo ba toy comme non ni makoy défé voilà momit dañ leen kay won né odeur yu neex la ñepp mën nañ ci am ma sha Allah diko laal aussi di fatali né da no war di xéñ neex sa su né ci tangaay bi donc ba tay ñi ngi ci collection bobu nga xamné duñu ci taxaw duñ ci tay luñ leen ci jox rek xépp ko ndax xamna né yeen ñun ngeen ci wër té ñun nit luñ ci am yeen nañ leen donc ma sha Allah ci adresse bu baax bi rek Dakar Maris en face de la station Total ak livraison partout dans le monde bu len fatte numéro bu baax bi au 77 080 63 23 képp ku jël logo kër djégg ji intercepté len di len wonné mom ak ñun ñoy liggéey jox len benen numéro bu bokku tak suñu numéro international bi ñuy liggéey bañ len parce que logo ku ne mën nako recopier takal ko bopam lolu mën nané mais nak nga dugg ci kër gu baax ga daf ci am solo ndax yaakar na né bu ñëpp di taxané da ngay dem fi ñuy taxané waye bul xaar ñi taxané ba ñëw nga bëgg jaar ci ñom dédét da ngay dem fa nit ñi di dem au source kon ñew leen ci kër gu baax gi ma sha Allah yaakar na né bobu collection safna leen ma sha Allah safna leen ba yegg ci sap sax parce que man duma defantu dara ta xamna né c'est une large gamme mais c'est assez suffisant quand même pour mu mën leen satisfaire ci point yi bu ngeen sété waxna fep xëñna poudre de lit bi indi wuñu ko mais ma ngi wax luñuy parfumer lal bi liñu parfumer lal bi poudre de lit bi mën na ci dem yenn parfum yi ma leen fi won yeb mën na dem ci lal toilette li bayiwumako bayiwuma salon bi bayiwuma entrée maison bi bayiwuma moquette bayiwuma julikaay bayiwuma coussin yi bayiwuma lepp lo xamne tay jeeg bi daf koy utiliser pour ruqam yeb di xéñ neex ci bir kër gi sans compter nak mom bopam ndax lepp lu koy neexal gel de corps yaangi fi xajna ñewul mu ngi ci bir pour ngeen bayiko xel voilà mu ngo ma sha Allah gel de corps yaangi ni ok ci odeur yu doy war mom tamen bax ci ruqati comme ni makoy faral di waxe soy waji teud amno ci def lal ko fune parce que amul alcool soy genn mo ci genn so beugé tok sa keur neexatina parce que mom loko jox rek mu delolo ci odeur yu amul fenn mom tamen buñu fatte suñu bop ci lolu jeeg dafa wara xej neex ba mu doy ma sha Allah dama ko ci beug donc bu ngeen setlo amul ci keur gi fuma baye en commençant par la personne principale muy jeeg bi sey ci bir keur bi ci ay ruqam ak ruqatam ci ay bagage bopam ci ay yereem ci ay armoiram
ci kërëm ci salam ci doucham entre maison wam moket yi ci jaada yi rideau yi coussin yi fleur yi bayuma fen kon xam ngeen ne yeen man djeg buma top sa dara du xéñ nakari ma sha Allah drapeau rek comme ni makoy waxé ñu di la honorer di la sargal di la respecter di la jox sa place ak sa geud di la ci taaj bam fess del ta lolu lu ama am solo la donc yaakar naane ma sha Allah contane ngeen comme ni ma contane ma ngi len di jox rendez-vous dans un futur très proche ci benen astuce souru tay ci lay ñew ak yeen def sa ciuray rek sour sa yere tour sa birnek sour fep fo xamne bëgg nga mu xéñ neex ci rombalé rek ndax and la len indil tay and bo xamne and portable lay doon top len ma assure.